Ousmane bambara xawma joola xawma soose naa Dominique dama ne Ousmane mbir mi naa Dominique la mi haalnima ko ya daan ko musikeer yëpp waxoon naa la ko tëdd ci musikeer bu leen la waxee rek ngeen dëgër bopp déedéet waay et puis bu mu la daanalee ba tey ñëwuloo nga xaar ba léegi nga soog a ñëw lii boo demee nga jënd ko léegi am ko lii boo demee nga jënd ko léegi nga jël ko d'accord soxna si kon mën naa dem ñu wuti ko waaw dama léegi nga jënd ordonnance yi ngeen jël ko mais copain mais yéen melul ni seen bopp yi ay tracteur ñoo ciy daw quoi. lan tracteur. oui. grand yow loolu daf la dal yow. ah non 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 y a rien de spécial. again est-ce que melul ni ay machine wal mooy riir seen yaram yi gain sooy lekk mu mel ni da ngay màcc farine quoi wala ciment. maq ciment. yow grand loolu daf la dal. non non non. dara nag yaa ngi bëgg a caalit. mais oui ma gars yi coolul quoi baal ma yegg diwaan quoi. mais booy grand bi lii kañ la ko dal. nga booy grand bi du dara siburu bee kay waaj a rey. kon siburu nee naa la nga bàyyi waxi siburu bu ko wax. grand bi du siburu de booy. grand bi pizza lay lekk. hamburger ay shawarma ñoom seen. nga xam ma siburu. yaa mos a gis fu hamburger di fajee siburu. maa ko gis kay. li nga yooyu bëri yii nii ku si fanaanul si moustiquaire léegi nga dee. kon yow da ngay fanaan ci musique. bien sûr. mais boo yaay jaam. ban jaam. yow jaam nga naan ma naan yow lu ñuy wax fii ba pare ngay beddeeku di jaay toog leen foofu noonu nga naan ma kii. fii laay yaay jaam booy. non booy bi jaam la mais booy bi dafa mel ne lu mu wax raayet la de. Ousmane vraiment yow daal dama lay remercier ndax liggéey bu rafet bi ngay def xeex sibiru prévention la te prévention moo nekk di fanaan ci moustiquaire imprégné gis nga nit boo toogee sa yaram nga sentir ne dafay tàng sa gémmiñ di lewet da ngay ñëw ci poste bi ñu defar la des nga xool ndax sibiru laam du sibiru gis nga ñu ngi fi andi tey boo leen andi wutoon dañuy toog seen kër yi di yaakaar ni dañaa tooy wala lan gis nga loolu sensibilisation la te sensibilisation lu am important la ci lii nii ci gox Ousmane man daal duma def dara lu dul di la féliciter te di la gën a remercier ci lu ngay def vraiment liggéey bu rafet la et puis je t'encourage vraiment. li ma ci doon dolli rek mooy parce que man tam dama jàpp ne xeex sibiru warul mën a yem rek ci tëdd ci moustiquaire imprégné comprendre c'est bien nag parce que réduire na 40% ci ñi mu doon tëral ak ñi mu doon fàtt mais ceci étant garab soo bañee mu meññ mais da nga koy dëjjati ci reen yi te man foog naa ne sibiru bi suñ bañee mu law mais dañu war a dëjjati mbalit mi ak salte bi parce que mbalit mi ak salte bi fa la yooyu dëkk donc buñ ko xeexee ba mu dëñ fi yooyu dootuñu amati fuñ dëkk su boobaa danañ génn abal ñu mën a mucc ci sibiru bi mais xoolal sibiru bi catastrophe bi mu doon fii ci Afrique mais xoolal actuellement ici au Sénégal on a besoin de 122 milliards pour xeex sibiru bi soo gisee Messi ñëw fi bu yàggul mais loolu la dégg moo tax mu ñëw fi pour indaale contribution mais 122 milliards yooyu mais xejoon na ci agriculture bi wala enseignement bi et cetera mais xoolal Afrique chaque année lu toll ci 200 millions de personnes danañ tëdd ndax sibiru te chaque année ci biir 200 millions yooyu dana ci rey ci lu toll ci 1 million de personnes mais kooku catastrophe la. c'est vraiment pertinent.
dina coûter l'Afrique 30 milliards de dollars en termes de perte de productivité. C'est vraiment pertinent. Mais kooku c'est une catastrophe. Dina coûter l'Afrique des milliards de dollars en termes de soins médicaux et des dépenses pour des moustiquaires imprégnés. Man nag maa ngi ñëw dem ah. jërëjëf Ousmane déjà. Vraiment Ok, merci. Hey, asalaamaaleykum. hey, na ngeen def kii du tonton Pape. fii dafa laa ko fekk mooy wàcc wàcc métti waay. ah tonton Pape da nga sibiru. jógal bay jógal docteur ay docteur waay docteur jàpp ci jàpp waxoon naa ko ko jàpp kii Kele lan la. Kele. kii dafa siburu. waaye may ñu waaye foo mu sa gisee kuy lekk hamburger ak siburu. Kele. ma jox la hamburger. ma jox la pizza. defaral leen ma mbaxal ay Kele mbaxal pour ku siburu la. waaye nu ma mu toogal xanaa laaxu bisaab ngurbaan ngurbaan pour ku siburu la Kele. ah ay Kele. problème ma ñambaanu Dakar ñambaanu Dakar ku siburu moo koy lekk. mais gars yi jëbale lu xew lu xew. Paa Góor gi Cissé kuy Paa Góor gi Cissé. Paa Góor gi Cissé moo dee booy siburu moo ko rey waaw da nga ko fils ku feebar kan moo koy yëgalee nii. waaw loolu ñu dimbali kenn la daa tane. non ça va waaye man de ci recensement yi laa nekk nii. waaye de Boy Ndiaye. Boy Ndiaye maa ngi lay jéggalu. maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. man daal keroog bi may wax ak yow ñàkk a xam rek moo ma dugaloon ci loolu. dëgg la waaye wax dëgg yàlla li ma daj ci siburu bii. ak keroog bi nga daj ak man ci hôpital bi di ma jàppale. dëgg la non daj naa lu métti. dëgg la amul solo amul solo. ma ne. amul solo neexul ba neex waaye moustiquaire yooyu ñuy wax. ah waaye ku yebu uti ko waay. dëgg la am na solo de. yow mii tax gone gu baax ci dëkk bi nga de. waaw Ousmane. waaw tonton. waaw Ousmane nga ne fosse bi di ngeen ma ko defal nii. fosse bi daal jàppal ne c'est déjà réglé fii ak ñett fan dinañ commencer travaux yi te travaux yi du yàgg parce que ñeent fan rek lay durer. alhamdulilah jàppal ne fii ak une semaine di nga am sa fosse bu bees tàq waaw man kay xam lu ma jaaxal. mooy emplacement bi fu ñu ko war a def. kaay dama xamul ndax. dinañ ko mën a def fii. ah fii dina baax. moom kay yow loo ca wax rek loolu la. ah kon baax na. yow kay yow moom. loo wax rek loolu la. man kay ci loolu laa nekkoon nii. ah comme fii dina baax moom. ah baax na kon ñu xamee ko noonu rek. waaw baax na waaw baax na Ndiaye. ñu xanaa dellu di la ñaanal rek. ah non ñoo ko bokk nag. non yaay sama tonton. faaw ma ñaanal la. ñaanab xaas nag laa lay defal. waaw ndax yow moom yelloo nga lu ne Ndiaye. waaw ñaan moom soxla nañ ko. bisimilah ñu def Fatiha falaxa naa si. Ousmane waaw Kale. lan la. Kale il est gravement malade. boobu ba léegi maa lay wër. waaw mais léegi après. après Kale il faut nga jàpp si bul xalaat démb. bul xalaat démb. Ousmane loolu moom bu ko tànqam lu mukk li ma ci daj man xam naa ko bu baax te xam naa ne moom mu ngay souffrir loolu dimbali bul wax dama rek. la ilaha illallah waay man sibur wala damaa gëlëm fii dafa set gëlëm ma fii laa duggee woon ci ndox mi lii duma ko bàyyi nii dinaa demaat ba ci kër gi laaj borom kër gi changement bi lu ko waral. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ah kii du sama góor gi. waaw sama soxna si. waa sëñ bi yow. tey moom dama fay jaaroon sees si la. parce que damaa romb si mbedd mi. gis fi changement boo xamante ne set goo xam ne mu jaaxal ma ne lii il faut ma ñëw gisaat la. ma ne yow la nga ma doon wax may dëgër bopp. booba damaa xamul. ndeke set lu baax la ci nit ah. dëgg la de. buñ naan la setal. sa bopp waxuma la dara waaye cet gi
yemal dama koy yemalewul si sama bopp kese dafa dem ba ci kanaara yi ak ganaar yi wax nga dëgg xoolal foos bi yow da nga am foosu bees ganaar yi duñu toog fukki fan yoo xamante ne nii nenuñ baax na kon kay léegi amatoo benn problème fi mu ne nii moom macha allah. benn problème rek laa am. muy lan mooy soxna si dem. dem c'est-à-dire. dem na ñibbi de fay na. loolu bu ci wax dara man mii maa koy chargé wu. bu dul woon li ma nekk si yoon damay dem nga wax ma fan la ma dem fa mais suba incha allah bu may xëy di ko jëli yow moom tey dama lay décorer parce que damaa kontaan si yow li ma bëggoon lépp am naa ko jàppal ci lii bëriwul waaye dinaa fi ñëw suba. kon ñu def noonu ba suba incha allah junni ak junni jamono ju métti ji ba yéen kii du baax kese de. baay booy dee leen ñu fanaan ci Thank you.